bisimila ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fa sëlli ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey la mercredi 22 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di bërki démb daal coow li nga xam ne daal moom moo amoon daal di réunion bi nga xam ne moom lañ doon amal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci arrêté bi nga xam ne moom mooy nouveau arrêté bi en tout cas li wér te wóor moom réunion boobu amal nañ ko jeex na ci jàmm en tout cas li wér te wóor moom réunion boobu am na ñoo xam ne ñi ngi ci arrêté bi seen i tura nga ci ñoom ñooñu buñ sañoon tey réunion boobu du am benn yoon waaye jàmm ak pexe yàlla ak dogalam réunion boobu commencé na ci bismillahi rahmaani rahim jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin en tout cas li wér te wóor moom ki nga xam ne moom moo ko woote woon moom moo topp ci président bi nga xam ne moom mooy son excellence ki nga xam ne moom mooy président bu jiite CNG bu course hippique bu Sénégal moom mais mooy bu teewul wax nañ ne ki nga xam ne moom moo ko fa war a wuutu moom mooy vice président bi dëggal na boppam woote na réunion ñi ko war a wuyu si ñëpp wuyu si nañ ko buñ doon téeméere juróom-ñetti fukki beeg juróom ñëpp wuyu si nañ ko ñi nga xam ne ñëwuñu ñoom ñoon daal dañoo xam ne daal ñoom dañoo nekkul ci réew mi nga xam ne moom lañu dëkk mu di Sénégal ñoom ñooñu dañoo génn ci réew mi jëggaani dem ci bitim réew ñooñu looloo tee ñu ñëw ci réunion boobu nga xam ne moom la ñu woote woon ñeneen ñi nga xam ne mënuñoo ñëw ñoom daal dañoo bokk ci beneen camp bi nga xam ne bugguñu benn yoon lii nga xam ne moom la ñu moo def muy arrêté na saxal ko ñoom ñooñu arrêté boobu lañ mënta d'accord benn yoon dem nañ sax ba yuuxu di suuxlu naan arrêté boobu benn ministre bindu ko ndax kenn am na audience su jël signature ministre di ko signé te ministre bi amoo accord am ndax loolu mas naa am ci réew ndax loolu yomb na ndax loolu ko def tey ay daan mënu la cee fekk en tout cas li wér te wóor moom loolee dañ ko doon wax waaye ndeket dara ci amagul biñ toppee procédure bi en tout cas page 19 ak 14 ñoom ñëpp li ñu wax daal mooy daal gis nañ ne daal ministre bi ma nga digg ci arrêté ba gis nañ ko mu ne ci teqaree wax nag lii moom moo ko sabab ci kaw kanamam la amee moom moo ko def moo tax ñu mën a wootee réunion boobu en tout cas procédure boobu jàll na li nga xam ne moom moo jotam bi ñu réunion ba pare jël nañ dossier yëpp daal koy tëxañ jébbal ko ki nga xam ne ministre bi la moom moo waxoon ne man ngeen a woote réunion course hippique bu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woote dara lañ ci bëggul lu dul daal course hippique teel a ubbi ak ñu fexe def seeni démarche fay fas yi prix bi nga xam ne moom mooy prix bu dëppook li nga xam ne moom lañ war a amal di daal fay leen prix yu baax yoo xam ne kenn ku ñu dana ci mën a gis sa bopp ndax daal loolu dafa jot sëkk il est temps moom la tubaab bi wax ndax course hippique bu Sénégal jugul ñu jotul sëkk ñu jóg ci 300 000 400 000 dañ cee sonn trop daanaka daal boo xoolee boo génnee sa frais de voyage boo amee troisième sax daanaka say frais de voyage du mën a génn boo amee quatrième moom waxaale moo ko cinquième moom da ngay baali moom cinquième boo ko amee kenn du la tudd en tout cas leneen li nga xam ne daal moom moo ci gën a fees daal gis nañ ne daal entraîneurs yi daal ak sooke yi daal ñoom ñëpp daal socc nañ seen bëñ ba mu weex tàll ci réunion bi nga xam ne moom lañ amaloon bërki démb ndax daal nee nañ daal réunion bi daal gis nañ ne daal njariñ daal wàcc na ci fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar. mais Omar Ba fi mu féetee CNG bi mënu ma taxaw fi sax di ko wax mais loolu danañ ko def suñu rapport en fin d'année parce que kii il a été le meilleur de la saison waxuma dara mais lu ñu mën rek Omar Ba woon bëgg démb la ma oo ne ma waa présidence yu may oo mais yow yaay dem yaay président CNG ma dem ñu am enveloppe bu mu jox pour Louga loolu yëpp Omar Ba mënoon na defee ko neneen waaye moom bi ma met toujours en avant yàlla ko yàlla fay te yàlla dina